am na ñoo xam ne biñ fiy ñëw xamuñu nan la ñuy tojee nen rek pour ñu omelette ko xamuñu ko woon waaye léegi tey jii def na nga xam ne ñu ngi defar ay neem di defar ay sandwich di defar ay loo xam ne daal yu neex yooyu bu ma ko tuddee tam ci ameen bi sumi ma kon waa restauration tamit amel nañ leen njukkal. waa informatique am na ñi nga xam ne biñ fiy ñëw xamuñu woon nan la ñuy toogee ci nan la ñuy taale ordinateur te tey defe naa seen 2 ans yi ñu fi def wala 3e année bi mën nañoo taal ordinateur mën nañoo saisir mën nañoo def lu nekk ci biir ordinateur kon donc vraiment formation boobu am na solo aussi. ñu ñëw ci waa coiffure. monté ci machine wala wëñ na lañ koy monté ci biir puso ñu koy jàngal di ko jàngal ba nga xam ne am na ñu bari ñoo xam ni seen i ñawee tabaski wala seen i ñawee korité ñoom ñoo ko ñawal seen bopp ci waa couture. waaye léegi dañuy solal laata sax am na ñu bari ñoo xam ne ñiy tool toos yi am na ñu bari ñoo xam ni bu ñuy marié wala ñuy ngénte ñoom la ñuy invité ñu solal leen seen premier solu ba seen 3e sol kon donc am na luñ fi jëlee moo tax tey nag monsieur Sini du dem mukk dal rendre leen hommage bi mooy lan toos yi ñu sol du n'importe quelle personne na koy sol toos ci école yi kawe yi lañ koy sole waaye anamoo bu ñu ñëwee ñu defal leen formation solal leen toos dafa am lu ñu leen bëgg a jàngal uniforme aussi du ñëpp ñoo koy sol école yi boo duggee ci daara yi wala nga dugg ci centre de formation yi anamoo yëpp à travers le Sénégal blouse la ñuy sol waaye monsieur Sy ñëw ni nañ sol uniforme pour jàngal leen lan mooy administration ak lan mooy diplomatie takk cravate sol chaussure fermée kon loolu du anamoo yëpp a koy sol fii rek la xewee fii ci Ngaye monsieur Sy nag dañ koy delloon njukkal toujours copier rek jamais égalé l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ndeysaan bi muy ñëw fii 2017 ñëw na fii fekk na anamoo am na mu mel mu tiit sagal lépp am fi mu ñëw rek taxaw takk ceinture am jàppale xale bu si nekk mu defal la formation ni ma duma la bàyyi dama lay jàpp accompagner la ba nga am xëy di wàcc ma soog la bàyyi loolu moo ko tax a taxaw Ngaye depuis 2017 ba léegi nii parce que yàlla loolu dañ koy delloo njukkal ma koy rendre hommage nag bëgg koo wax ni ko les œuvres de monsieur Sy ne sont plus maintenant à démontrer grâce à la poussée visible du PSE initiée par son excellence le président de la République monsieur Macky Sall. Depuis 2017 jusqu'à nos jours monsieur Sy ne ménagera aucun effort pour le bien-être et la réussite des apprenants de l'ANAMO. Tout ceci la commune de Ngaye Mékhé. Je vous remercie. waaw ñu dee egg nag ñu continuer prise de parole yi. monsieur Guèye nag parent d'élève la ndax ay jarbaatam dañuy jàng ci école bi. def na fi 2 ans ci centre bi. dafa naa ne loo gën a xam ma dem ba gën laa xam. copier rek jamais égalé. la femme qu'il faut à la place qu'il faut dañ ko testé nag mu réussir d'office ñu jël ko monsieur Sy ni ma monsieur Sow ma ne ko naam mu ni ma dama def forum fii ci buntu école bi plus de 1000 jeunes comité de pilotage bi madame Guèye jiite ko ma gis ko muy jigéen ju man góor bi forum bi jàllee man damay voyager damay defi liggéey tox na ci parc Seydina Mohamed. Je me présente Mbaye Guèye, secrétaire général adjoint des artisans de Mewane, ancien formateur coupe et couture de la maison de l'outil Monsieur Karé Guèye de Mékhé. Depuis 11 novembre 2019 à septembre 2021. Maison de l'outil Monsieur Karé Guèye lépp loo xam ne nii digg na ko ak man def na ko. musuma fi am problème mu salaire
11 novembre 2019 ba septembre 2021 sama salaire musta tardé bi ci des mooy coronavirus bi mu ñëwee ñu bari xam na ni ñu bari dagg nañ seeni contrat mais monsieur Cheikh Sy dañu yow sa contrat dañ koy bàyyi mu jàll kenn du ko dagg te teewul dama naan xëy dem sama atelier weer dee ñu woo ma ni ma sa salaire ñëw na ma dem jël sama salaire te monsieur Sy xoolu ci dara mën na maa wax kaay jox ma nangam wala nangam maanaam mais def ko ma nekk maison de l'outil tamit blouse état yi nga xam ne nii ñu ngi ko war a sol 2020 2022 2023 monsieur Sy abal nu maison de l'outil ba pare teg ci 8 machines à coudre kon dañuy entamé 48 et poussière de machine mu abal nu ko te doxewu ko waxewu ko mu nekk un jeune dynamique engagé di liggéey ngir peuple am kon kooku nit ñi dañ ko war a jàppale jël seen i doom indi fii ñun di sàkku xam-xam ba mënal seen bopp parce que mënal sa bopp doo sonal say waajur ñun lii ñu xam ak lii ñu mën lépp ginnaaw yàlla dañuy sant yàlla bu baax di xam ne xam-xam la xam-xam nag kenn du ko am ci nangoo toujours da ngay xiif di nangoo so isbak ñu ngi koy jaajëfal moom tamit bu baax muy ko baax a baax a baax a baax merci beaucoup jërë ngeen jëf. merci encore une fois monsieur Guèye sama xarit la nag sama xarit la. kon bu monsieur Sy ñëwee ngeen sol toos 100 000 francs lay jar am na ñu bari ñoo xam dañ koy loué da ngay dem loué ko ñu loué la ko nga sol ko photo wu ci jël sa diplôme delloo ko waaye yéen toos yi après seen armoire ngeen koy dugal yéen a ko moom kon toos comme son nom l'indique toos dafa nekk loo xam ni bokku leen ak ñi nga xam ne soluñu ko ndax ku ko sol rek sa morom boo xam ne solo ko mi ngi rêvé pour sol toos monsieur Sy nee na li ngeen ngeen sol toos luy jar 25 000 francs 30 000 francs mu ne leen jënd leen tissu bi rek ñu ñawal leen ngeen sol ko kooku da ngaa war a daw ba sa tànk jeex. xanaa di leen ñaaxaar rek ni leen man dama jàpp ni man en tant que jeune yaay bu nekk war ngaa jël exemple si ñun parce que jamono toll na fu nga xam te nii mën naa ne ku nekk yaa defal sa bopp kenn lijjantiwul kenn dama jàpp ni bu fay ci ñun suñuy moroom ñun war nañoo mën a ñëw ñu def kii ndax man ma jëlee exemple sama bopp man damay ñëw fii nii ni couture laay def mënuma sax saaj normal mënuma ko te tey alhamdulilah maa ngi ñëwal sama bopp maa ngi def lépp su ma sañoon nag ku ci am sa doom bu nga xam te ni jàngul école mu ñëw mu jàng métier léegi damay jox monsieur Sow mu góor ne ba ci kanam incha allah maa ngi leen remercier yéen ñëpp merci. am na couture ñeenti filière yooyu ñu ngi fi te filière confondu ñii ñëpp toog fii sélection la 4 filières yëpp tey la ñu jox seen diplôme kon donc parents d'élèves ñu ngi leen di ñaax ku am sa doom rek muy góor wala jigéen bu amul benn formation ñu ñëw defal ko formation waaw bu ñu jógee foofu nag dañuy ñëw ci ki nga xam ni jigéen ju mën góor la nag comme ni ma ko waxee sànq rek muy madame Guèye l'assistante de monsieur Sy assistant maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu ak di leen baal ak comité de gestion monsieur Talla maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi toog ñëpp di nuyu aussi les ressortissants yi nga xamante ni génn nañ depuis daaw toog fi tout le temps ñu nekk ci élèves yi di leen jàppale ñoom tamit maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni te yéen a fi toog je suis fière de vous wax dëgg fa yàlla aw ma dara lu ma leen di reprocher par rapport ak li nga xamante ni warloo ngeen ko ak ñun ba tey yàlla dogal ni ngeen war a génn ñu jox leen seen ay diplôme seen ay parents ñëw toog c'est une fierté parce que jàng ba pare ñu accompagner la wëlbatiku defal la lu baax defal la loo xamante ni say parents yëpp dañ ciy teg seen bët ñëwal leen ay toos ngeen sol ngeen toog fii jàkkaarloo seen parents yi ñu war leen a jox seen ay diplôme loolu amul dara lu ko gën a neex ci àdduna fii nag c'est la maison de l'outil école la bu nga xamante ni on fait des formations pour jàppale ndaw ñi nga xamante ni peut-être amuñu yenn niveau yi wala soit am na niveau yi ñu leen di jàppale à tout le temps que ñu am benn métier bu nga xamante ni war nañ ko mën def donc pour cela may wax ni jàngal élève dafa yombul parce que nit koo xamante ni dafa ñëw nga bëgg a def ci moom xam-xam
ba koo def 2 ans wala nga def ko 3 ans yombul kon képp ku nga xamante ni def na ci yow xam-xam ba yëkkati diplôme jox la nga xam ne yow peut-être lii yow yaa ko moom te am nga fi loo fi jëlee loolu doo def lu dul nga di ko remercier parce que tout le temps je dis que ni àdduna bii amul solo fii loo fi gis dafay jeex te nañu jàppale suñuy waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog ñu jàng ñu liggéey am xaalis mën leen a teral man de jigéen laa bëgguma dépendre ci kenn te tout le temps je le dis et je le redis je suis une personne bi nga xamante ni je dépends ni de mon père ni de ma mère ni de mon mari ni de personne quiconque d'autre kon nañ leen jàppalante ngeen def seen këntalaay kattan lii ñu leen di dox tey mu nekk seen fierté ngeen mën ci liggéey mën a jàppale seen ay waajur parce que loolu moo leen fi indi woon te yàlla dogal na tey di ngeen ci pare ñeneen war a ñëwaat pour def comme yéen te dañuy xool ci yéen lépp lu ñuy def ci xale yi ñoom dañuy copier ci yéen pour mën ko def kon nag dañuy sant yàlla bu baax ma remercier aussi monsieur Cheikh Sy le directeur de la maison de l'outil bi nga xamante ni toujours mi ngi au service des apprenants lépp lu nga xamante ni apprenants yi ñu ngi koy bëgg suba ba ngoon daanaka mën naa ne mi ngi ciy dox borom xol bu rafet la je le remercie de tout cœur yàgguma liggéey ak moom mais rëccuma liggéey ak moom lii may def nii du sama métier mais yaakaar naa ne képp ku def métier bi dàqoo ma ko ndax depuis ba ma fi toogee ba tey lépp lu wax ci maison de l'outil maa ngi koy def benn élève jéppiwu ma benn parent d'élève jéppiwu ma ku ci nekk yaa ngi jël sa téléphone di ma woo man parfois damay toog ba ci yàgg sax ma ne man est-ce que du ma am problème wuyu parce que nit ñi ni ñu ma def yaakaar naa ne jiwuma leen sax loolu mais dama koy sant suñu borom bu baax te xam ne ku am ñaanu waajur doo daanu maa ngi leen di remercier bu baax allez merci. mais waaw pour continuer di nuyu suñu anciens yi nga xam ne ñoom ñooy 3e année bi bu amoon ay beñeen yoo xam ne da koy xaw di laal tuuti rek monsieur Talla Thiam tàccu leen ko. jërëjëf. Allah and I bear witness that Muhammad alayhi salam is his messenger. Assalamu alaikum. ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di tàmbale nuyu bi ci kilifa kër gi muy monsieur Cheikh Sy di ñaan balaa may yëkkati benn kàddu ci xol bu sell ak mbégte ak contentement na ko ñëpp tàpp maa ngi koy ñaan na ko ñëpp def li tax ñu wax ko dans la vie dañ ni il faut être témoin des faits mooy maa fekke maa dund maa gis muy ñetti xam-xam xilmul yaqin xaynul yaqin xaqul yaqin madame Guèye maa ngi lay ziar ak équipe bi nga àndal yëpp sëñ Lamp sunu jëwriñ ak parents d'élèves yëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di nuyu sunu sœurs yi toog di sunuy rak di leen féliciter ci seen formation di leen féliciter ci seen engagement seen détermination ba nu yegg si fii nu yegg si tey sans oublier nos parents d'élèves ndax wolof dani ndaw su fecc ba neexee nday jaa jàpp ci waggee kon nag kenn demul ngeen des jërë ngeen jëf fi ñuy waxee rek ñetti point la point bi ci njëkk day jëm ci Serigne Cheikh Sy muy ki nga xam ni moo yor maison de l'outil ndax arab dafa wax alxuraan wax yàlla wax ni wa ma shahidna illa bi ma xalimna muy nit ku dëggu nit ku am détermination waaye di taalibe Serigne Saliou ñun ay taalibe Serigne Saliou la te taalibe képp ku mu nekk ci moom lépp luy lu baax boo ko xoolee ci moom gis ko te yaakaar naa yéen nii élèves yi li may wax doy ngeen ci seere jikko ju baax ju waay di seen ci nit boo ko xoolee ci moom gis ko laabir na tabe na li monsieur Sow wax léegi monsieur Sow maa ngi koy nuyu de passage alalam boole lu ko kenn loo fekk ci poosam yaa ko moom te loolu mooy àdduna muy nit koo xam ne day partagé day bokk bëgg ñi muy liggéey ndool bëgg dëkkam bëgg réewum te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko muy xubbul watani minal iman
kon ngëm mooy bëgg sa réew. lan moo tax ma ni damay njëkk ci moom mooy gëm yàlla dëgg moom la nekkee ak waa Ngaye. bëgg sa réew mënut a weesu ndaw loo xam ni daa def CP1 CP2 C1 C2 CM1 dem ba 5e 6e njàngam taxaw wala ma dem ba 4e njàngam taxaw ay waajuram seen yaakaar tas seex taxaw ànd koog maison de l'outil na déedéet yéen jigéen ñi yéen ndaw ñi seen yaakaar dootul tas. koo xam ni compétence am mënatu koo permettre mu exceller ci étude académique na dellu si fii ci maison de l'outil dinañ la tàggat dinañ la former dinañ la jox xam-xam soo génnee jariñ sa bopp jariñ sa baay jariñ sa yaay jariñ say waajur jariñ sa dëkk jariñ sa réew loolu maison de l'outil rek moo ko indi ci Sénégal kon loolu jaajëf rek moo ci war te monsieur Sy mu ngi koy exécuter ici au niveau de Ngaye. Je me suis fondé pour donner une appréciation de ce qui a été fait précédemment le vendredi passé. Donc, nous vous félicitons infiniment, chers élèves. Merci. Pour terminer, le troisième point, moi, je vous ay conseils. Conseil bi si njëkk mooy ni monsieur Sy di dundee gëm sa bopp. àdduna madame Guèye wax na ko léegi bul yaakaar ni am na lenn loo sa baay war a defal wala lenn loo sa yaay war a defal ba tax nga yaakaar ne suñ ko deful nga mere leen déedéet ñàkk jom foofu la tàmbali. am ngeen seen métier am ngeen seen xam-xam tey bu leen jàpp ni lenn sax Macky Sall war naa ñëw jox leen ko jàpp leen ni lu ngeen am yéen a ko war a may seen bopp. loolu mooy premier pas réussite ci élève boo xam ne def na formation te war a jariñoo ay xam-xamam war a jariñoo ay diplôme. deuxièmement bu leen gëstu mukk waxkatu ñaawteef ndax kuy avancé faaw nga am kàddu yi tegu sa ginnaaw waaye ki la féete ginnaaw rek la mën a sànni kàddu ki la féete kanam taloo da ngay fexe noo ko jote kon képp ku lay wax safaan na la wóor ni kanam nga ko féete moo tax. loolu mooy deuxième point bi ko mujjal nag mooy li sëñ bi wax ni man ba a nuuran bi du jaya fasayandamu te loolu léegi la ko sunu jëriñ ci wax ndax la ni fal xilmu la yoxsa liman yaxsha tawa bal rabbuna habdan saburan yulimu mu dal waxaat ni naahil kawaiba wal xawaaniya waxtazil ittatnu min haamin na dan laa tuslamu kuy jàng xam-xam bu dee xale bu jigéen nga dawal xale yu góor yi bu góor nga dawal xale yu jigéen ñi sëñ Tuubaa ko wax de du sama wax damay nettali rek ndax bari waa na ñu gaaru ci seen yoon njagambaare leen gaar bu góor wala njagambaar bu jigéen mooy ndénkaan bi ci njëkk. beneen bi li monsieur Sow wax léegi ak sama jëwriñ mooy na nga ñeme xiif bu diggu doomu kuy sàkku xam-xam bàyyi di lekk mel ni ñi sant Sow lekk ba booy jug da nga naan jox sëñ bi jox jot ma loxo bi ma mën a jug ku koy def sax xam-xam du sori ndénkaanu sëriñ bi sëñ Sow defe naa moom noonu lay xewloo kon bi ñuy terminer rek mooy ndénkaan bi ci mujj te mooy bi ëpp solo mooy saa su nekk del defar sa adduna ba mel ni ki doo fi jug ba mukk waaye del bàyyi xel yàlla ba mel ni ki suba ngay faatu loolu ndénkaan la loo xam ne élève ak manager ak bu mu mën a doon te bëgg réussir di nga boole ñaari aspect mooy aspect spirituel ak aspect temporel mooy jaamu yàlla ak liggéeyal ko te loolu lañ Serigne Saliou Mbacké dénkoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen ko. waaw dama laa tàggu mais après gisaatuma la ab sàlleen nga rek nga foog ne maa ngi lay nuyu di nuyu aussi ñi ngi nuyu Fata waa HP teew nañ fi association HP ak papa ñu ngi lay nuyu ndax teewal nañ fi association ndax association yu bari dañu fusionné ak ñoom suñu forum bi association yu bari fi ñëw waa HP teewal nañ fi association yëpp Fata moo fi teew ak papa ñu ngi nuyu tamit parents d'élèves yi ndax ñun amuñu seen fay yéen ñi nga xam ne yéen a yëkkati seen i doom dénk ñu ko 7 heures la ñuy ñëw 2 heures lañ fiy jóge lu waaye defoon dina dégg tey la waxante bi tey rek la monsieur Sy ma may loolu ma koy encouragé nag ci loolu mu ma may yéen ñi ci kaw podium bi yaay góor rek a mën a yore legatu góor Cheikh Sy ma ñëw ci ay loxoon na ñu bokk mouvement ma mage ko fukki at ak benn mu maasee sama caatu yaay ma ñëw mu jox ma dignité jox ma fulla jox ma fayda yëkkati ma ba ca kaw jox ma bureau tabax bureau tuxu ba madame Guèye ñëwee laa tuxu jël sama bureau jox ko toogal lamp sàll bu lamp jàppee benn ma jàpp benn ñu ànd rek liggéeyal Cheikh Sy muy góor nag ñu bari
fii la ñu jógee mu yóbbu leen Italie fay ñu dara seen logement seen lekk seen naan yëpp ñu yoreel leen ko anamoo yoreel leen ko ba ñu ñibbisi mi ngi nii mu tànn fii jox leen seen i diplôme monsieur Sy moo def loolu fii la def ay formation waa salaire ku def nag formation solaire ba di ko romb gauche droite ñëpp ragal teen bi mu ñëw jël teen bi ngacc teen bi filtré teen bi defar teen bi karal la teen bi def courant ci teen bi ñuy root ci teen bi bu rëbbi tëjee ñëpp di root ci buntu këram kon kii bu weexas looy def dama ni dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi la ñu wax ñun waxuñu ku dëkk ci dëkk bi ñun ku defar dëkk bi la ñu wax kuy dugg doomu Adja Tuuti Jóob jee dugg kii liggéey jaay kii dimbali gone jaay kii dimbali magi jaay kon nee leen wiiw ci monsieur Sy nee leen wiiw ci monsieur Sy nee leen wiiw ci monsieur Sy kon leen wiiw ci monsieur Sy dinañ la door ba dammal yóbbu la faat ca kore laa ba kenn du la jëli jërëjëf Sy jërëjëfati Chers parents d'élèves, chers très chers invités, recevez toutes nos salutations, recevez également les remerciements les plus profonds d'abord de m'exprimer devant les Mécois. En effet, les cérémonies de remise de diplômes sont des moments de joie, de réjouissance, d'apprentissage et de fête. Mais pour moi, c'est également une journée où on pourrait penser un petit peu les jeunes qui sont déjà au sein de la maison de l'outil, mais qui peuvent avoir ce qu'on appelle la formation. Aujourd'hui, la commune de Mékhé dispose d'une maison de l'outil très fonctionnelle, qui accueille déjà plusieurs bénéficiaires dans le domaine de la coupe-et-couture, dans le domaine de la coiffure, dans le domaine du perfectionnement en informatique, dans le domaine de la restauration. Et Inch'Allah Rabbi, d'autres filières non négligeables vont bientôt voir le jour. En tout cas, je vous remercie et je vous encourage. ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant élèves yi sant parents d'élèves yi sant invités yi sant ñëpp. D'abord tey man pour man cérémonie de remise de diplôme bi neex na trop parce que vous da ngeen ko mérité mais man après en cours de route dama changé appellation bi def ko jotaayu dëgg. maanaam jotaayu dëgg mooy jotaay ñu waxante dëgg parce que je peux dire que ni presque ay temps ay années ay mois da ngeen ñuy dénk seen i doom mënu leen a xam ñun ce que nous vivons à l'intérieur du centre mënu leen ko xam te monsieur Sy moo nekk à la tête mais ñu bëri mënuñu xam enjeu bi nekk ci centre bi tey des fois di nga dem ba benn moment di nga ni man est-ce que du ma abandonné parce que tamit li waral ngay abandonné mooy nit da ngay def lu baax di ci dëkk di ci wax di ci sax mais ngeen dénk ñu seen i doom maanaam ñu ngi nii yéen parents d'élèves yi yéen a ngi nii seen doom yaa ngi nii. dama bëgg rek su fekkente ni parmi les apprenants am na ci benn apprenant boo xamante ne maison de l'outil taxaw na pour nax ko wala apprenant boo xamante ne maison de l'outil taxaw na pour sànq ko na jug démentir ma. Au contraire li tubaab di wax ni tout ne se sait mais tout ne se dit pas man du ma lu ma def wax ko du lu ma jëf wax ko du lu ma defal doomu adama wax ko parce que yarewuñ ma noonu li jiitu ci àdduna mooy bi ñuy dénk fii monsieur Sow wax na ko sànq. Il faudra que ñu leeral leen ñi ngeen ñu jox sans exception dafa am ñaar yu nekk ci ñoom bi ci jiitu d'abord mooy manque de niveau amuñu ko beneen bi ci topp mooy manque d'éducation amuñu ko te ginnaaw bi ngeen leen ñu joxe ñun yàlla natt ñu ñuy jiite parce que tamit dama ko wax démb ñu ni ma mënoo mel noonu ma ñu leen nag il est grand temps pour man ma revoir ak sama bopp. Parce que ni may revoir sama bopp mooy amul benn école bu ngeen di dem après c'est-à-dire quand on dit TOS wax na ko sànq ci les grandes institutions lañ koy joxe mooy les grands établissements écoles yu mag yi xam ngeen lan moo tax ma initié ko pour ngeen gëm seen bopp xam ni ki ndeyam nekk Belgique ak France muy jàngee Australie wala muy jàngee Ohio gënu leen yéen
man loolu laa bëgg a def ci yéen li tax ma di leen solloo uniforme ngeen takk costume di sol costume di takk cravate dama bëgg ngeen xam ne doomu ministre bi gënu leen loolu moo tax ma di leen initier ci loolu ngir gëmloo leen seen bopp pour ngeen bañ a ñee ki nekk au CEM wala au lycée parce que dañu jàpp ni quand tu es au lycée ou bien au CEM sa avenir soo fa nekkulee sa avenir yàqu na wala quand tu es à l'université. Je vous donne un exemple simple tey bëri na ñoo xamante ne nii ay prof lañu à l'université tey ñun ñoo leen jox ay cours sur le développement personnel parce que pour man àdduna duñ ko xamee ci jàng alquran Talla Thiam xam na li may wax monsieur Sow xam na li may wax du ma toog fenn di wax li fi ma jaar ci alquran xëy na mun nañoo gis lu zaahire Talla Thiam mi ñoo bokkoon daara nekk lu tarxiya ma def ko juróom-benni at wàcc alquran ñaari yoon te mosuma ko wane ñoruma parce que du alquran moo jàllale nit ki fa mu jëm gis nga seen xol yi fii ak raxasu leen ko bàyyi di tuumal as gor bàyyi yàq as gor ku ci dee safara nga jëm bu leen ci kenn nax gisu leen benn sëriñ wala benn yonent bu yàlla tagg ci yàqu der amul dafa fekk nag wax na ko léegi su fekkente ni yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne nii da ngay tiital sa ndey ak sa baay doom yooyu yàlla nañ ci yàlla musal doom buy tiital ndeyam wala buy tiital baayam ah ñun de bokkuñu ci koy tiital suñuy ndey mais dañoo bokk ci ñi suñuy ndey di tiitaru te doom bu ne loolu ngay ñaan yàlla su fekkente ni dem nañu ba benn moment boo xamante ne nii nit ñi mag ñi war a am yar pour xale yi mën a xool ci ñoom ñoo ko ñàkk xale yi nan la ñu war a mel kon donc dafa jot pour ngeen xam ni seen ndey yi toog waxoon naa leen ko ci développement personnel y compris man mi toog nee naa leen yéen man ak keneen ak keneen ku ci sa ndey waxoon li ko sa baay muñal biir këram yow foo dem fi ñu la fa yóbbu di nga fa toog ndax seeni ndey yi ñu ngi xiif di mar di bëgg lu ñu sol duñ ko am te teewul ma sàmba xamalu leen ma dem ba xamalu leen te pourtant yéen lu ngeen bëgg ñoom ñu fañ ko seen bopp jox leen ko est-ce que yéen a ngi xalaat loolu est-ce que yéen ngi xalaat ni d'ici 2 ans 3 ans voire 10 ans yéen a war a relever défi bi man li may am naa ko pare je suis devenu fonctionnaire de l'État et je suis entrepreneur li may am yàlla moo koy jox ak ñi may liggéeyal te dàq na képp koo xamante ni nii tey dinaa jëflante ak yow ci liggéey dañ koy teg ci ay base yu leer ndax bi ma demee ba xam ni dimbali nit mu nekk safaan ñàkk dimbali nit mu bañ a doon safaan gën a doon farata ndekete Sénégal dimbali nit amatul solo mais ñàkk dimbali nit dafa gën a am solo donc nag sagam ñàkk dimbali nit soo ko deful yàlla sunu borom du la xañ sa alal ak sa dóor mais dinañ la ci yokk yi tiyaaba dafa am loo xamante ni képp kuy nit war nga di mën a doxee noonu mais vous savez pertinemment que ni ameen ngeen njukkal ñi leen di formé su ma ñëwee ci centre bi monsieur Sow wax na ko sànq bi may merci beaucoup donc su fekkente ni par exemple dañu wax manque de niveau ak manque d'éducation bi ngeen ñuy jox xale yi yàlla dafa def que ni man am na ci ñun sax ñoo xamante ne mënuñoo wax te école yi ñu leen yóbbu yëpp dañ leen rejeté OSEMI témoin la ci ndax yaakaar naa ni am na fi élève boo xam ni moom mii moo tax mu jàngee fii ndax yóbbu nañ ko école yu nekk ci njëkk ngaay ak li ko wër yëpp gars yi rejeté ko ne duñ ko jël bi ñu ko jëndee fii dañ koo jël li tax ñu di ko jël mooy dañoo jàpp ni su wax amoon njëriñ ëllëg yombal xiyaam yàlla du damm làmmiñ di wax loo ay cër kon ñàkk wax dafa gën a ëpp farata ka ñàkk jëf donc jëf lu ko waay gën a mën a def na ko def te ngeen gën a góorgóorlu te gën a raxas seen xol yi bu leen bokk mukk ci ñoo xam ni fu ñu jaar wala fu ñu taxaw ñu ni noppi leen parce que doomu aadama soo nekkee ndaw da nga war a def sa bopp éducation yu baax lu nekk nag mën nga koo dégg parce que yaa jiite mais dañ koy sante yàlla ndax ginnaaw bi ñu yàlla jiitaloo daf ñu jox pour ñu jaamu yàlla ci doomu aadama yi kon donc yéen vous avez l'intérêt ngeen gën a góorgóorlu parce que seen i ndey yàqam ci nañ leen yéen du ngeen promo bi mujjee génn
am na ñeneen ñu génn mais tey li nga war a wax yëpp soo ko waxee finalement da ngay mujjee soxor mais ça ne vaut pas la peine segam nag yàlla daf ñu sàkk indi ñu ci àdduna pour ñu jaamu ko nañu gën a góorgóorlu gën a jaamu yàlla lu ñu gën a mën a jaamoo yàlla nañ ko jaamoo ndax bis dina ñëw ku ci nekk ci ñun di nga génn àdduna suuf dina la tànc meew ma nga nàmpoon sa ndey di nga ko gàll bi ngay doog a dee te ku dul bàyyi loolu rek wala doo ko bàyyi xel bokkoo ci nit ñu baax ñi man de li ma leen mën a wax mooy maison de l'outil bi jéppiwuma de ndax biñ ko fiy indi 11 élèves a fi amoon couture coiffure amuloon restauration ci mbaaxu yàlla ak ci suñu liggéey lañ fi yóbboo 30 jeunes Italie ndeyu kenn wala bàyyi kenn fayul te pourtant projet boobu c'était au niveau national ñuy xeex ba indi ko fi sax wax na ko ñu xoolaat gis ni au niveau du département am na ay centrales solaires yu fi am mais amul ay techniciens yoo xamante ne nii war nañ koo mën a def parce que amuñu formation ñu dem jaayante lijjanti formation bi avec la GIZ ñu ñëw former leen keroog bu ñu leen formé ku ci nekk ci ñoom bi nga paree yëkkati nañ fukki junni jox la ko. te li nga xamante ni moom lañ jëloon en charge ci seen formation rek yaakaar naa kuy ñëw di def formation ñu di la jox ndekki 1 million je pense que ni tey nga war a xam ne ñun on a fait quelque chose waxuma nag ci cadre jeunesse bi parce que sama devoir la maintenant nag sama contrat jeex na ci ngaa yi ndax it ñaanuma yàlla te maa ko waxoon ñaanuma yàlla servir dëkk 5 ans képp kuy séntu di servir dëkk 5 ans wala fukki at ak la topp ñaanoo yàlla servir beneen dëkk mais nag sama contrat ak ngaay jeex na la ma waroon ak waa ngaay def naa ko la ma waroon ak la jeunesse de Mékhé def naa ko keneen ku munti ñëw sama ginnaaw nag li ma leen di conseillé leen rek la mooy keneen ku munti ñëw sama ginnaaw àndu leen ak moom te dooleel ko ngeen jël seen lépp bàyyi ko ci loxo yàlla te xam ni je vous remercie. jàngin jëf xale yi xool seet na ci ndaar waaw góor yéen kontaan loxo yi gis naa si ñëw na ndeysaan